nit mën na néew doole sax waaye na am jom rek waaw loolu am solo. Mor Sow Mbaye dafa daan wax bu am solo boobu maa ngi ci sama diggu tournée yi bu ma gisee di ma tooñ ni ma boo ko fetaloon tey du suur am tan waaw loolu la daan wax boo ko daaneeloon tey du suur am tan waaye boo ci duggee xam moo ko daan wax. ndeysaan moo jur sama doom bu jigéen bi ñuy wax Xaar Mbay ma jàgg waaw ndeysaan ku ma taxoon la bi mu gënee di ndaw waaw yàlla xam na ko waaye papaam ku yéeme woon la. dafa am benn doom bu góor rek jaaxle ca ndax ñaari rek la sopp ci réew mi maag Serigne Cheikh Mbacké te Serigne Cheikh Mbacké sëriñam muy seet nag ba xam ku mu ko ciy tudde Serigne Cheikh Mbacké ni ko xam naa ko koy tudde Cheikh Tidiane rek nga ko bëgg a tudde kon booy boo def ko rek benn yoon moo gën pour wax la rek ni looloo xew ci Sénégal leneen xewu fi tabarkalla